الله الرحمن الرحيم حولك يا معين وبك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير قلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di mbokki taalibe fu ñu mën a nekk yëg suñu kàddu ginnaaw ba nu sant sunu borom subhanahu wa taala di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di sant ka satar Seyxna Cheikh Ahmadul Khadim suñu yaakaar tey ëllëg muy Serigne Touba ñi ngi siyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaan sëñ Muntaxa xalifa général kullu murit mu yàgg fi loolu ti wér niñ ci taftal Serigne Cheikh Madina ndax ci seen ndigal la ñuy defee li ñuy def mu mel tey jii la 14 avril tombeek talaata di ñaar fukki fan ak juróom ci koor yi ñu am bis di fàttaliku jàmbaari l'islam suñu yaakaar di Serigne Mbacke Madina mu mel ni Serigne Mbacke Madina fu ñu koy fàttalikoo la ca war a jiitu mooy njàngum alquran ndax la tax ñu koy wax mooy njàngum alquran moo ci war a jiitu ndax Sayyidatu Aïsa bañ ko laajee kan mooy sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daane kaana xuluqul quran mu mel ni jikko mooy alquran ko buñ la laajee kuy Serigne Mbacke Madina mën nga ne kaana xuluqul quran loolu laa sàkk amu ci mu mel ni kon bu ñuy waajal bisam la ci ëpp solo mooy njàngum alquran ak xasida ak salatu ala nabi mooy la ci ëpp solo loolu nag culture gi ko féetewoo ci mbokk ci njiit Serigne Morlo ma fekkoog sëñ Cheikh Kabe fii ñu war a ànd ak yéen ci leeral leen loolu naka lañ koy tënkee mu mel ni comme ni ma ko waxee woon bisu sëñ Mbacke Madina moom lu ci waay def mooy njàngum alxuraan moo cay jiitu njàng xasida moo cay topp salatu ala nabi moo ci topp loolu nag ca la ñuy woo ñëpp léegi di jox sëñ Cheikh Kabe mu wax ñu loolu lan la ci waajal incha allahu rabbi bismillah sëñ Cheikh. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ngeen nii baax di leen ziar di leen jaajëfal lu baax a baax di sant bu baax mbokk yi ci teew bi ci màggal gi. waaye ni ko suñu Cheikh waxee noonu rek la demee ci suñu Mbàkke Madina maanaam bu ñu koy fàttaliku li ci war a jiitu mooy alxuraanul karim kon loolu démb lañ ko tàmbali woon démb dañu def sax màggal gi bu jubsee bu ñu subal màggal gi dañu amal fii ziar boobu nag ci la ñu commission culturelle ci tàmbali liggéeyam bi ci njëkk mooy dañuy jàng alxuraan bu ñu noppee ñu yéene ko ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon daara ji te ñu jiitu ji ñooñu lañ ci ñaanal ba loolu bu loolu jàllee danañu wëyal ba tey liggéey culture ci biir màggal gi bu ñu xëyee suba comme ci bisu màggal gi ci suur bi waxtu ne danañ tàmbali alxuraanu karim ci la ñu xëy ci la ñu nekk ba tisbaar ñu dallu loolu tamit buñ dalloo ab diir danañ ñëwaat àndaat ak mbokk yi ci des ci liggéey bi buñ demee ba takkusaan ndax commission culturelle sax màggal day am waxtaan woo xam ne dafi am waxtaan boobu nag day am ci thème yu wuute thème bi ñu jël ran ngir fas yéene ko waxtaane mooy adabul mardiya thème boobu nag ki nga xamante si ne moo ko waxtaane tey ji monsieur Abdoul Ahad Niang yaa naa ñu bëri xam nañ ko fii ci Touba Mbacké kon waxtaan woowu mi ngi am 17h lay tàmbali jàpp timis bu loolu jaaree tamit commission culturelle day wëyal ba tey liggéeyam bi xam ne moo des ci bis bi incha allah rabbi danañ ànd ak après ginnaaw timis danañ ànd ak lu ci mel ne ñi nga xam ne ñooy rajeskat yi ñi xam ne dañuy ñëw ci màggal gi di rajes jëkk ci xasida ñoom tamit danañ ànd ak ñoom ci bis bi bu loolu jaaree tamit dañ am yeneen jàng yoo xam ne dana ñëw ci bis bi ku ci mel ne Sëñ Xaadim Gueye baaxaw na du fi jàng ak Sëñ Xaadim Kebe ak Sëñ Cheikh Wade ak mbooleem ñi nga xam ne ñu bokk ci biir kër gi loolu jaar tamit danañ ànd ak commission culturelle dana wéy ba tey ci liggéey bi
les ci guddi gi incha allahu rabbi ñu fas yéene ko ànd ak kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji nga xam ne tolloog 5 kuréel wala 6 yoo xamante ne ni ñu ngi ci daayira bi ñoom lañu àndal bis bi ñu fas yéene ko dundal ci ay kuréel ba suba incha allahu rabbi ñu mën a ñaanalante li ñu fàttali rek mooy ba tey commission culturelle dana ànd ak guddi gi ba tey li ñu fàtte woon mooy li xam ne ñu jëm ci wàllu durus bi incha allah rek ñun tamit danañ teew ngi ànd ak ñun ci durus bi ngir ànd ak ñi xam ne ñu yëkkati xasida yi ànd ak ñoom durus ñi yëkkati ñu ànd kook ñoom ba fajar incha allahu rabbi taala kon daal day mel ne si seex bu ma juum day mel ne lii daal mooy commission bi nga xam ne mooy commission culturelle loolu la fas yéene ànd ak mbokk yi ci màggal gi édition 2026 le 14 avril 1447 waaw kon mbokk yi daal lii daal day mel ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen incha allah rabbi fas yéene sooy doxal ba déwén nag jàmm ñaan daal lépp loo xamante si nii daal def nañ ko ci biir màggal gi incha allahu rabbi suñu borom nangul ñu ko ci barke bërëb Madina bërëb Madina moom yaakaar naa ne nga waxee woon rek ndax ñoo xamante si nii ñoo yoree ci kër gi ba ilaa ñu nekk ay dongoom ñoom dëgg yàlla ñun dañoo war a nekk ay rayukaay fu ñu mënti nekk voilà ndax bërëb Madina fu ñu ko tudd rek maanaam dañuy xool si yow bët boo xamante si ni yow ba xam yow noo mel waaw kon daal day mel ne daal suñu seex day mel ne temps bi day mel ne day bëgg a jot kon daal mën na dënk fii incha allah rabbi di sant mbokk yëpp rek incha allah rabbi di leen gërëm commission culturelle bàyyiwuñ kenn suñu njiit la suñu seex ba diine ci waaw ak suñu morlo ak suñu seex yooyu mi ak mboolem ñi suñu ak mboolem ñi xamante ne ñoo ànd ak liggéey bi kon mbokk yi daal mooy jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu